شكوت أموري وزن بالعسيم لرب القدير الغفور الرحيم شكوت أموري وزن بالعسيم لرب القدير daanaka yow da ngay nekk nit koo xam ne da ngay jëriñ société bi ci sa comportement tey jii boo jëlee maanaam mbokku taalibe témoignage yu bëri yu ñuy def da ngay gis ne ñii ñuy rafetal la seen kéemtalaay kàttan fañ nekk waaye tamit da lay bàyyiloo tamit bépp jëf boo xam ne jëfuk aada la ak tamit jëf boo xam ne jëfuk safaan la ndax dama koy seetlu tey bu ma koy natt sama bopp amoon na ay jamono bu ma doon ñëw vacances Sénégal laata may dajeeg sëñ bi beneen pat-pat laay am ba sama xel xalaatul sax di ñëw weeru koor vacances ndax damay jàpp ne maanaam du weer boo xam ne daanaka na nga bëgg vacances oo ci féexal sa xol di nga ko mën waaye sëriñ bi ma ànd ak moom dimbali na ma ba nga xam ne ci témoignage boo xam mën nañ koo def bu may ñëw vacances di defar sama bagage li ma gën a fonk te nga xam ne xalaatuma koo fàtte mooy sama alxuraan sama nuuru daarayni ak sama kurus waaw kon loolu maanaam jëfam la xam nga ki nga xam ne jëfloo te naag yow ba nga xam ne tey jii yow maanaam bis moom dara jaralu la si àdduna tey jii buñ la tegaloon ay milliards ak nga xëy neenal jàng alxuraan moom sa xel xalaatu ko ndax daa am loo xam ne da koo def si yow ndax sëriñ bu mat sëriñ moom li muy def ci yow li ci njëkk moom mooy ndax nit comme ni ko sëñ bi jàngalee dafa am ay niveau nafs yoo xam ne dafay toll am na nafs boo xam ne moom bu fa tollee du yëg ne sax moo ngi def safaan bu doon fanaani soirée di def lu gën a yées ni ko sëñ Omar misaale léegi du yëg ne sax moom moo ngi dem sax safaan waaye du yem foofu sax waaye day lijjanti sax leneen li nit ñi di def ndax nit ñi ñoo ngi ci yoon wala duñ ci yoon ci nag lay doxaat sëñ bi di ko yar ci ay lawraat yoo xam ne daf koy jox ci ndigal yoo xam ne daf koy déglu maanaam ci ay waxtaanam yoo xam ne daf koy déglu di ko bàyyi xel noonu nag lay dem ba nga xam ne bu defee rëcc sax ci saase am na lu koy yee ci maanaam boppam moom ne ko yiw mi kat lii nga def waroo ko def lii nga def du sa cër yow ak kii nga àndal ak ni mu mel ak li muy jëf ak li muy wax ak yow jëf ji daal nga jëf suufe na nga xam ne loolu rek dalay daal di yedd nga xam ne tey jii day dem ba nga xam ne boo bëggee def benn jëf sax soo xel bu demee si sa sëriñ rek muy Cheikh Amadou Mbacke Maou Khayr cëp saasa bu doon safaan rek cëp saasa nga ciy génn xalaatoo ko tey jii ñun bu fekkee da nga koy jël tamit ndax xam nga nit moom boo ko dimbalee rek ci maanaam bu nekkoon ci safaan nga jël ko maanaam dugal ay pas-pas yoo xam ne pas-pasu jullit la foofu tamit dafa am importance ci lay wommat bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ ndax mun nga tamit dajee koo xam ne daanaka mun na la taralal affaire ba nga xam ne mun naa mettil sa ñi nga xam ne yéenay jëflante moo xam yéenay liggéey wala dara tey moo ko jëlee rek exemple ci dëkk bu mel ni France nga xam ne julli fa dans les entreprises yu maanaam yu ci bëri en tout cas man fi may liggéeyee amoo droit julli fa xam nga tey jii kooku boo amoon pas-pas boo xam ne tegal la nga ñëw bëgg ne waaw fii tey jii man jullit laa waaye julli kenn waroon ko tere damay julli xam nga tey jii loolu soit da ngay accepter loolu wala nga dem da ngay mujj benn entreprise du la jël foo dem am fa problème ba mujj gi mun ngaa dem sax yow di sikkal sax diine ja nga nekk ndax boo demee mu commencé dëgër nga da ngay jàpp ne lii ba dal sax l'islam moom ko kii waaye sëñ bi moom ci yaram dalay xamal ne loolu maanaam li ëpp solo ci nit moom mooy ab xol julli nag bu ko sàgganee boo amul benn gàllankoor rek def ko ca waxtu ba waaye li nga xam ne julli da koo war a jëriñ nit muy lan muy jikko ju rafet yow fexeel ba boo leen waxul ne man jullit laa sax ñu gis comportement yi rafet yooyu ci yow nga xam ne tey jii maanaam da ngay dem ba tey jii yow boo doon jëflanteeg ñoom maanaam yow xoolatoo kii jullit la wala pas-pas bii la am wala lii la am li ngay xool ci ñoom rek moom mooy àq maanaam
sunu borom mi leen bind te ñuy ay mbindeef comme yow nga xam ne lépp loo mën ci rafetal rek sa digganteeg mbindeef yëpp da nga koy daal di def doo wax lu dul dëgg te tey ko doo jëflanteel kenn ba war ko ndax it loolu bu boobaa dafay dàqoo ak ay jàngaleem waaw te it nit buñ naan yàlla moom moo xam amaana sax man mii di wax amaana yàlla amaana maanaam ni may mujjee mun naa bañ a rafet waaye maa ngi koy ñaan yàlla mu defal mujj gu rafet waaw waaye li ma bëggoon wax foofu noonu rek maanaam moom mooy nit saa su nekk rek maanaam sëñ bi da lay yóbbu ci yow nga fa maanaam ngay rafet njort ci ñëpp waaw ngay rafet njort ci ñëpp ak tamit ci ku mën doon nga xam ne yow ñaaw maanaam boo doon ñaaw ci kenn pas-pas yow ci sa bopp rek lay doon waaye doo ñaaw kenn ci sa pas-pas tey leneen tamit loo xam ne tamit daanaka maanaam mun nañ koo indi moom mooy boo xoolee maanaam njëriñ li moom booy xool dafa yàqu waaye njëriñ li moom la ca nekk rek moom mooy saa su nekk rek yow maanaam nga yëg ne mën nii maa ngi ci yoonu siraatal mustaqim ndax yoonu siraatal mustaqim moom mooy yoon bi nga xam ne boo ci nekkee di nga yëg ci sa bopp comportement yu rafet di nga yëg ci sa bopp maanaam bëgg jëflante maanaam yu rafet la nekk nag ca wet ba di la taarloo maanaam yeneen yoon yi bëgg laa xëcc loolu moom mooy seytaane nga xam ne kàttan boo xam ne amoon na ko rek maanaam booy xool jamono bii nii kàttan googu noonu dafa yokk waaw kàttan googu noonu dafa nekk loo xam ne maanaam yéeme ndax boo xoolee moyens yi moom moo bari daanaka jotaay bi rek dafa résumé thème bi waaw ndax jël ay ndaw yoo xam ne guddi gi seen yitte mënoon naa nekk leneen ñu toog rek ngir jaamu yàlla dundal ko ci weeru koor bi yëpp ci fukki fan yi ju mujj ñu yokk ko loolu defe naa buñ ci yemoon rek daanaka thème bi mat na ndax liggéeyu Cheikh Amadou Mbacké Maoul Hayaat moom day loo xam ne boo ci ñëwee rek day loo xam ne da nga koy jàkk di ko gis ci say bët waaw ndax jotaay bi ni mu taaroo kenn yitteem nekkul lu dul yàlla rek booy xool loolu dafa résumé thème bi ndax moom la mu nekk moom ca doxul gestuwul xoolul sax koo xam ne moo ngi wax ci moom lu baax wala di teg ci moom ak safaan ñoom la yemale nit nag maanaam lii moom mooy baaxu maanaam képp kuy dox ci yàlla di nga dégg lu la neex waaye di nga dégg lu la neexul te moom moo ci ëpp nit nag ànd ak nitu yàlla ak ku munti doon xëy wan ko ginnaaw boo doon wax doonte ay daanaka ay détails la sax waaw daanaka ay détails la jarul sax boo xool di def benn commentaire yow fekk lañ la teg yëg nga yow sa xol bu wér ndax xol moom mooy nattuwaayu nit ki yow boo yëgee sa xol ne man maa ngi dund yàlla rek keneen ku dox pas-pasam amaana moom yëgul dara waaw bu demee yow tax yow demam wala dara tax a yëngu sa pas-pas yow war ngaa xoolaat sa bopp kon moo tax yàlla nañu yàlla gën a dëgëral gën ñoo maanaam gën a sàmm suñu pas-pas ndax gis nga pas-pas nag si sëriñ moom mooy lépp loo mënti wax ci ay téere ci xam-xam saa yoo ñàqee sa pas-pas ak sëriñ rek lépp daal di dem jaamu yàlla day dem ba li lay alimenter rek moom mooy li sëriñ Omar wax nii moom mooy naqaru xol loolu ngay nekk di ko misère dootoo mën a dund gu neex ba la ngay daal di def rek moom mooy nekk di yàqu lu nekk ci pexe waaye loolu yoonu seytaane ndax siraatal mustaqim yàlla da koo bind tracé ko ñëpp xam ko kenn dofu waaw moom mooy lépp loo xam ne rek maanaam dalay parfairal say comportement te it loolu tam dafay dëppoo tamit ni sëñ bi maanaam waxee ne ñi nga xam ne yar na leen di leen tagg ci xukkal bu kaaw nga xam ne lam leen taggee
melokaan ba gën a rëy ba nga xam ne daje nañoo ak ñoom maanaam dafay dëppoo ak loolu maanaam ñoom yëguñu seenu am dem nañ ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne maanaam yellut sax ñuy tàllal seen loxo di ñaan sunu borom ndax jàpp nañ ne ñoom ay defkatu bàkkaar lañ xam nga kon loolu moom mooy jëmm ji moom yëgatul boppam gisatul boppam maanaam muy méngoog tamit ni ñu ko sëñ bi jàngalee ci aaya alxuraan bi nga xam ne daanaka boo xoolee ni sunu borom taggee ñu leen di wax ibaadu rahman nga xam ne moom mooy jaam yi nga xam ne ñoom ñoo ngi dox ci kaw suuf waaye yëguñu ñoom seen am sunu borom moom moo fees ci seen bopp ba nga xam ne ñoom tey jii bu ñu doon dox ni ko sëñ bi firee ñoom jàmm rek la ñuy wax jàmm rek la ñuy wax maanaam yëguñu sax koo xam ne dafay wax ci ñoom ak safaan yëguñu sax koo xam ne dafay wax ci ñoom ak safaan waaye ñoom jàpp nañ ne tey jii bu fekkoon àdduna bi am na koo xam ne dafay def safaan bu doon benn nit la ñoom seen jëmm lañ jàpp waaye gisuñu ne kenn ci kaw suuf moo ngi def safaan sax ni ko sëñ bi waxee ba ciy def benn commentaire waaw boo ko jëlee nii lu ci mel ni réseaux sociaux yi tey yi boo mel ne tasaare loo xam ne lu dul dëgg dafa yaatu waaye tey jii nit tamit la ci nekk rek ak sëriñam rek dafa war a xool la koy dolli ci pas-pasam ak digganteem ak sëriñam ba nga xam ne tey jii maanaam comme ni ko jëriñ waxee ci teggin daa bokkut sax ci ay teggin maanaam nit wax dara sëb sëriñ nga xam ne kii nii sëb sëriñ la nekk la ko wax ngay toog maanaam di cliquer sax di am pas-pas déglu ko ngir xam ndax dëgg la wala du dëgg loolu maanaam du ay teggin ndax seytaane maanaam lim mën a yàq moom moo bari te ñoom tamit yàlla dëpp na leen kàttanu lëndam boo xam ne am na loo xam ne bu ñu ko sottee sa xel rek wala jaamu bi laa yàlla ñu ci yàlla musal waaw kon xam naa foofu noonu rek la ñuy daal di tënkee ndax xam-xam bi bëriwut te it kéemaan waaye daal lépp lu ci dëngu rek daanaka ñoo ngi koy jéggalu di sant bu baax te it waaw di tuub bu baax a baax rek wax bi moom moo ñu yombul waaye yàlla mu xam na li nekk ci xol yi ñoo ngi sant bu baax a baax. ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy jël kàddu yi nag doon ay kàddu yi sant rek li nga xamante ni moom laa ci bëggoon yokk rek di amaan na sax xam-xam bi matewu ko mooy ku nekk ci ñun bu xoolee fi mu jaar ba egsi fii war naa mën a sant suñu borom xam ni privilège la suñu borom wërsëgale la ngay dox ba dajeeg sëriñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat jamono gi xëy na du ko matee may nettali dëgg-dëgg fi ma jaar ba suñu borom indi ma fii waaye li nga xamante ni moom laa bëggoon fàttali samay mbokku taalibe samay mbokku jullit mooy jaamu yàlla ak ragal yàlla wërsëg la ba nga xamante ni ku ci nekk ak la ci suñu borom yéey ni dafa bokk ci wërsëg yooyu suñu borom dajale la ak sëriñ bu mel ne sëriñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat alors bu boobaa li ma jàpp ni moom moo ci war ci suñu digganteeg sëriñ Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mooy sant yàlla ndax sant yàlla boobu seytaane bi mu waxee suñu borom dafa ni ko dina leen ñëwee ci côté bu nekk mu ni summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim waaye lu ko conclure mooy wala tajidu aktharahum shakirina mooy dinaa dox seen digganteeg sant suñu borom kon dafa war ci ñun ñuy sant suñu borom ci li mu defal ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ni képp koo gis mu yéem la ci ragal yàlla na nga ko misaalum dirsis ndax
eggoon na ci ragal yàlla doonoon référence suñu borom def mu mujj weddi suñu borom ba mujj fu ñaaw mu waxaat ba tey képp koo gis mu lay yéen ci xam-xam na nga ko misaalum Balaam ibnu Baahura nga xamante ni dafa eggoon ci xam-xam buy wax ay nit yu bari di ko déglu ndax suñu borom di ko wan li muy wax ci lawhul mahfuus mu doon lu ñëpp teg seen bët mu àndoon ak yonent yàlla Muusaa waaye dafa mujj weddi suñu borom ba ñuy def concours di wane ni yàlla amul moom mu def ko jël ci premier bi ñu leeroo biram Sëriñ Tuubaa nee na dara yóbbu ko lu ñàkk sant suñu borom la ko suñu borom defal yépp mos ko cee sant kon waru gar la ci ñun ñuy sant suñu borom ndax sëriñ bu mat sëriñ bu la tegee ci yoon ba ngay yëg suñu borom loolu def na li mu war a def waaye ñun dafa am beneen warugar ba nga xam te ni daf ñoo war ci suñu diggante moom ci loolu man dama jàpp ni sant yàlla saa su nekk da cee war a bokk ndax bu ci bokk rek du ñuy dugg ci njabootu seytaane boobu muy wax ni danaa fexe ba dox seen digganteeg sant yàlla kon ñuy faral di sant yàlla ci lu bari ndax amaan na bëggoon na tey tàbbi ci mboolu mi suñu borom moo ko ci limul te it du coobu rek kenn xëy ngay dox ba dajeeg lii ndax bu neexoon suñu borom ñu mel neneen nekk ci leneen kon ñuy sant yàlla bu baax du ma gën a guddal waaye damay fàttali sama bopp rek di fàttali mbokku taalibe yi ni nañuy sant suñu borom ci boole ñu ñu boolee Serigne Ahmadou Mbacke Maawul Hayaat ñàkk koy sant mën nañu yóbbu leneen kon yàlla ñu yàlla aaral boppam yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla taxaw ba luppaluy safaan suñu borom musal na ci lu mel noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa sëñ Baye moom daanaka yëf yi moom dama bett rek wax ma ko dana diis ci man lool ndax xam naa ne wax moom mënewuñ ko te it xam-xam bi bariwul waaye sëriñ bi matub sëriñ mooy lépp li nit ki wut ci lu baax mënu koo am ci lu dul mu taseet sëriñ bi matub sëriñ li ñu bind ci téere yi ci xam-xam li alxuraan indi lépp mu ngi daje ci sëriñ bi matub sëriñ boo tasee moom jox ko sa bopp jox ko wér mu digal la nga def mu tere la nga bàyyi da nga dund ci àdduna dund goo xam ne gu féex lay doon te noonu dund googu féex googu du dëñ ba ëllëg yow mal xiyaam kon sëriñ bi matub sëriñ moom rek moo ma da am gi ndimbal la tawféex la waaye du góorgóorlu du amum xel du bari pexe déedéet ndimbal la loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo koy jagleel ab jaam kon sëriñ matub sëriñ nañu xam ne ñun ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala defar jagleel ñu tasale ñoo moom muy sëriñ mat goo xam ne nii nag jéggi na doyo xam naa liñ ci xam bariwul sax waaye nit moom loo mbir lan ca dund lu mu néew mën nga jaa wax te liñ ci dundit doy nañu sëkk bu fi yemoon alhamdulilah te ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag mu yokk ci ñëpp waaye dund ci kaw suuf sa xol bi nga làmb ko yéene woo ci kenn lu bon nga làmb sa xol bi mu leer ne li nga yéene sa bopp nga yéene julli ñëpp sëñ bi doy na sax jarul sax sori waaw te loolu lañu sëñ bi defal da ngay féex boo xam ne jéggi na dayo am ak ñàkk daanaka du la déranger wàkkirlu gi ngay wàkkirlu sa borom daanaka boo ko waxee nit ñi sax dañ yaakaar ne sa waa ji day wax rek waaye sax xam naa moom
wante mën waakiirloom yeggul foofu te loolu yëpp ci sëñ bi lañ ko jël kon sëriñ matu sëriñ mooy lépp jikko yi suñ borom bëgg ci ab jaam mu ne su koo am fenn fu dul taseeg sëriñ matu sëriñ te loolu rek la ñuy sàkku xam naa dañuy yëkkati kàddu yu gàtt rek waaye xam nañ ne daal tawfeex la ndimbal la ci am sëriñ bu matu sëriñ kon yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal tawfeex yi ñu ànd ak moom ci gën gaa rafet ñu teggin suñu borom boole ñu musal ñu ci seytaane ak lépp lu méngoog moom waaw comme ni ko sëñ Omar Diouf waxee léegi rek nit moom ñàkk ful la mën da weesu nga toog ñu naan la sa kilifa nii sa kilifa naa ngay dékkub nopp di dégloo xam naa ne man moom maa gën a sedd ñëpp waaye xanaa loolu yaakaar naa kenn du ma ko def waaw ñu ngi jégg lu baax salaamaaleykum wa rahmatullah